أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla ne leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla mun na ko yàlla def bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ko defee te nag incha allah ñu fas yéene jël suñu darsul awal incha allah si durusu lugatul arabiya li gayri naatiqina biha léegi nag darsul awalu lum ñu jàngal mooy haza mooy ismu ishaara la tudd voilà haza ismu ishaara la tudd mooy booy joxoñ voilà léegi haza nag boo koy joxoñee na nga ko joxoñee lil muzakkar mooy lu góore waaw lu góore nga koy joxoñee nga ne haza rajulun gis nga kii ku góor la haza kitaabun haza baytun gis nga baytun dafa nekk loo xamante ne lu góore la voilà muzakkar la kon haza lil muzakkar voilà bu nekkoon lu jigéen wala lu jigéene foofu hazihi ngay wax waaw bu nekkee lu jigéen ne foofu hazihi ngay wax amma haza nag pour lu góore la mu joxe si ay misaal mu ne haza baytun lii kër la haza baytun lii kër la haza masjidun lii jàkka la haza masjidun lii jàkka la haza baabun lii buntu la haza baabun mu ne lii buntu la mu ne haza kitaabun lii téere la haza kitaabun lii téere la haza qalamun lii bik la haza qalamun lii bik la fii mu ne haza miftaaxun mooy lii caabi la haza miftaaxun mooy lii caabi la mu ñëwaat fii mu ne la haza maktabun gis nga lii ban mooy maktab haza maktabun lii ban la mu ne haza sarirun mooy lii lal la lii ab lal la haza lii sarirun ab lal la mu ne haza kursiyun mu ne lii ab sees la haza kursiyun mu ne lii ab sees la léegi nag boo bëggee laajte nga bëgg wax ne lii lan la foofu maa nga siy dugal nga dugal indi maa dugal ko ci haza nga ne maa haza lii lan la gis nga maa haza lii lan la nga ne haza qalamun haza baytun haza kitaabun haza miftaaxun haza sarirun haza kursiyun kon boo bëggee laaj haza maa ngay indi nga daal di ko si dugal mu jox la maa haza mooy lii lan la voilà maa haza nag boo indee maa haza lu muy tekki mooy lii lan la booy laaj ci lu nga xamante ne nekkul nit waaw bu fekkente ne lu nekkul nit la foofu maa haza ngay wax mais booy laajte nit nag foofu man ngay indi nga dugal ko ci haza mu jox la man haza mooy kii kan la waaye nag maa haza mooy lii lan la kon du benn ñu bàyyi ci xel boo nee maa haza rek lu ngay laajte objet la nekkul nit waaw nekkul nit mais bu nekkee nit ngay laajte nag foofu man ngay indi nga ne man haza kii kan la voilà dinañ ñëw incha allah si man haza léegi ñu ñëw si maa haza mooy kii kan la lii lan la maa haza mooy lii lan la gis nga xam nga ne haza kitaabun haza baytun léegi mu ne maa haza gis nga maa haza lii lan la mu ne haza baytun lii néeg kër la haza baytun lii kër la léegi mu ne a haza baytun gis nga léegi boo si amee sikki sàkk xamoo ndax lii kër la wala lan la foofu da nga naan a haza baytun ndax lii kër la gis nga a haza baytun ndax lii kër la gis nga hamza bi hamzatul istifham lañ koy tuddee hamzatul istifham gis nga a haza baytun ndax lii kër la foofu nag booy tontu bu fekkente ne kër la na nga naan naam haza baytun bu nekkul kër nga ne laa haza masjid gis nga kon boo nee naam rek mooy lii kër la buñ la waxee a haza baytun ñu dugal si hamzatul istifham ñu ne la a haza baytun ndax lii kër la foofu booy tontu boo koy dëggal da nga naan naam boo koy dàq nga ne laa voilà kon moo tax fii mu ne a haza baytun ndax lii kër la mu tontu ko mu ne ko naam haza baytun naam waaw haza baytun lii kër la gis nga naam haza baytun fii mu ne la maa haza lii lan la gis nga maa haza lii lan la mu ne haza qamisun
haza qamisun mooy lii yére la lii ab chemise la haza qamisun lii ab chemise la gis nga lii chemise la fii mu ne la a haza sarirun a haza sarirun ndax lii lal la waaye lii boo xoolal nekkul lal ab chaise la mu ne a haza sarirun ndax lii lal la mu ne ko laa haza kursiyun laa déedéet haza kursiyun lii ab chaise la a haza sarirun ndax lii ab lal la mu tontu ko mu ne ko laa déedéet haza kursiyun lii ab chaise la fii tamit mu ne la a haza miftahun a haza miftahun ndax lii caabi la a haza miftahun ndax lii caabi la big bi lay wax ndax big bi caabi la mu ne a haza miftahun ndax lii caabi la mu ne ko laa haza qalamun laa déedéet haza qalamun lii big la gis nga a haza miftahun ndax lii caabi la mu ne ko laa déedéet haza qalamun lii big la mu ñëwaat fii tamit mu ne la maa haza mooy lii lan la maa haza lii lan la mu ne haza najmun haza najmun mooy lii biddéew la maa haza lii lan la haza najmun lii biddéew la voilà kon loolu mooy darsu bi mooy maa haza ak maa haza mooy lii haza qamisun lii kër la haza baytun haza sarirun léegi nag boo bëggee laajte lii lan la da nga naan maa haza gis nga maa haza lii lan la voilà léegi ñu ñëw fii ñu ñëwaat si tamrin exercice yi nag da nga koy bind boo ko bind après si kaye après nga photo ko envoyé ma ko exercice yi noonu nga koy def da nga koy bind si kaye après nga photo ko envoyé ma ko par WhatsApp ma xool ma corriger ko léegi tamrinul awwalu dalay poser question mu ne la maa haza lii lan la maa haza lii lan la xam nga lii big la léegi nga wax ma big nuñ ko lii caabi la maa haza lii lan la xam nga caabi la nga ne haza miftahun noonu ngay defee exercice nga ne haza miftahun lii caabi la léegi nag yu si des nag yow yaa koy bind après nga envoyé ko ma ko photo ko envoyé ma ko par WhatsApp léegi maa haza ma laaj la lii lan la maa haza lii lan la léegi nga wax ma lii lan la maa haza lii lan la léegi yow yaa ma koy wax nga bind ko si kay après nga photo ko envoyé ko mu ne maa haza lii lan la lii tamit nga wax ma lan la maa haza lii lan la mu ne waat fii maa haza lii tamit lan la waaw maa haza lii lan la voilà fii mu ne la maa haza lii tamit lan la maa haza lii tamit lan la nga daal di ma koy wax fii mu ne maa haza tamit lii lan la ba léegi mooy lii lan la après nga daal di ma koy wax kon loolu moo nekkoon exercice bi incha allah kon darsu bu fii la yem bu ñu ñëwaatee ñu daal di koy àggali incha allah exercice ñu def ko ndànk-ndànk rek incha allah kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah